dox boo xam ne dafay ànd ak passif ngeen def ko ndànk-ndànk nag parce que koo gis mu am échec mooy naa am résultat tey naa am résultat tey yàlla may loolu kenn naa dox tey am résultat tey da ngay am échec boo bëggee am échec da ngay dox ndànk rek pas yu sûr nag yu dëgër waaye nag xam fi nga jëm dara du la fa mën a taxawañu ko nee na su ko defee ngeen continuer dox bi ànd ak passif te teg seen tànk tegin bu dëgër rek bañ a dellu gannaaw nag nee na mi ngi leen di woo ci ngeen dolli xam-xam ngeen sàkku xam-xam gis ngeen xam xadara bi xadara xam-xam la du xadara wax boroom xam-xam la ko sampe woon Seydil Hadji Malick moo tax daf daan xëy di jàngale suba ba jant so taalibe yi ñëw ku ne indi sa livre mu wax la ca nekk bi ko tubaab yi wooyee Ndar ñu ko dégg nañ da ngay jàngale te njaarnde mu ne waaw waaw ñu ko looy jàngale mu ne ah ku indi si téere de la ca nekk ci yàlla dana la ko wax waaye woowu ma kenn rek ni ko kaay ma jàngale waaye ku indi sa téere rek la ca nekk naa la ko wax noonu la doon def ba xamal ñëpp nee na fu ngeen toll itam na ngeen di dolliku xàmmee nee na ndax ci xàmmee li ñuy tudde civilisation ci lay jóge civilisation xamoo civilisation du jël mbubb mu rafet sol ko jël écharpe bu rafet boole ci jël dàll yu rafet di cal loolu xay la xay civilisation mooy li ngay def lu mu mën a doon rek nga xam na nga koy defee waaw loolu mooy civilisation nee na ci ama xam-xam dolli ko xam-xam foo toll loo xamul rek nga jéem ko xam nee na ci ngay mën a amee nag civilisation li ñuy wax xadaara nee na te ci xadaara ci ngay mën a buure nag buure sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo yéen ñëpp ci ngeen bennoo ngeen nekk ay mbokk ngeen nekk ñu solidaire nee ndax solidarité ak mbokkoo ak bennoo mooy secret bépp réussite ci jëf joo xam ni ay nit a ko bokk ne mi ngi leen di woo ci ngeen dundal jàkka yi di ci jullee doote nekk jeune doote sol su mbubb mu rafet doote dem seetaan ni sa football ndegam da nga ko bëgg a seetaan waaye del dem ci jàkka ji sëriñ bi nee na fi ngay solee sa xaftaan bu rafet walla sa costume bu rafet ba boo dajee ak ndaw si mun la téye bon ne yàlla sa maam it foofu la la soxla yàlla sa maam foofu la la soxla na nga ko jox wàllam moom itam moo tax mu ni kon nag na ngeen dundal jàkk yi innama yaamuru masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir yàlla dafa tagg ñi nga xam ne dañuy dem jàkk nee na ak zawaaya yi ngeen dundal ko bi salawaati ay nafila wal azkar ak i zikar wa tasbihaat ak sàbbaal seen borom nee na mi ngi leen di woo ngeen téye ci principe bu diine l'islam yi gën a kawe ndax loolu alxaaji Malik indi jox leen segg diine ba mu sell ndax diine dafa yaatu lu nekk nga ca ku bëgg tilimal mën nga tilimal ku bëgg a yàq diine mën nga yàq diine waaye diine ju sell nag moo yomb mu ne ak principe bu tariqa Cheikh Ahmed Tijani te xam ngeen principe bi nee na ak discipline xadara Seydil Hadji Malick nee na ngeen def ko pas-pas bu dëgër ak wolente bu dëgg ak passeef bu yaatu nee na mi ngi leen di wax xasida bi di leen ko yóbbale ci seen yoon woowu moom Serigne Cheikh mu ni maa ngi leen di xamal yéen xale yi
seen yëkkatiku mi ngi ci seen aju ci seenuk sellal rek na mu toll seen sell ak seenuk sellal sellal nee na maa ngi leen di dénk ñett nee na ñett yooyu su ngeen ko sàmmoonteeg moom seen dox jëm fa ngeen jëm dafay yomb mu ni maa ngi leen di dénk usikumu bi te addu bi na ngeen am yar na ngeen nekk ñu discipliné ndax nit ku discipliné wul lu mu am dana yàqu wata mu ni na ngeen di nekk ñuy xalaat te ngeen di xóotal seen xalaat bu ngeen dee gëstu ni ko seen maam yi daan defe nee na doomu aadama ci anarchie ci lay suufee lu dundam anarchie du réaliser dara rabax dugg génn yuuxu soow jaxasoo tàccu fottatu du la réaliser dara nee na soo indee anarchie la nga amoon ci lu baax day mujj sànku waaw anarchie lu mu dugg rek yàqu tey lu mu dugg rafetal ko moom la yonent bi wax nee na tey lu mu dugg rafetal ko lu mu génn ñaawal ko nee na Sëriñ Cheikh ay wax de ma zaanukum mislu sakinati fi dujaal ma sha'nukum mislu rida bi hutaafi nee na seen lëndëm yi ngeen di dox teey moo leen koy leeralal nee na yuuxu yi ngeen di yuuxu fexe ba gërëm loo kontaan loo yàlla moo ko gën mu ni ñu bari ci ndaw ñi gumba ak réer moo ëpp ci li ñuy jëfe ci seeni milliers yi nee na te gumba ak réer nag moom ku ne xam na boroom fa mu jëm ci biir kàmb ga rek mu ni na ngeen moytu sëriñ lu daal di kaalawu xaat daal di wut kurus nii ma def maa ngi def kurus sëriñ lu baaxul nee na mu jëm toujours sëriñ bi mu jëm toujours ci suuf rek da ngay mujj nekk ku doyadi su ko defee kon nag mu ne na ngeen am métier na ngeen xam lu am métier kenn ku nekk ci yéen na seet lu mu mën def rek mu def ko gi nga coow du defar réew liggéey mooy defar réew waaw Sénégal nag léegi coow la ñu bëgg a defar réew koo gis mi ngi soow koo gis mi te boo ko waxee looy soow du la ko laajee looy soow du la ko wax nee na te ngeen dox te ngeen jëf jàng leen métier gis nga Sëñ Babacar Si ba mënu xamale seen diine seen tariqa lu mu ca teg seen métier ndax boo rafetalee sa diine rafetal sa tariqa te amoo métier da ngay mujj doyadi ndax da ngay mujj di wël di laaj di sonal nit yi te boobaa da nga leen di soof
kon na nga am métier lu mu ca teg seen daayira ngeen bokk ndey ak baay waxul ngeen dajale xaalis indil ma Tiwaawan ngeen bokk ndey ak baay ci diine ak ci tariixa toujours danay wax ne keesu daayira sëriñ bi moomu ko daayira bee ko moom ci la ñuy dimbalante ku ci am ordonnance te amoo loo ko jënde ñu dindi ci kees gi jox la ku ci am ngénte te amoo xar ñu dindi ci kees gi jox la kuñ ci tàggee sa mbokk fu sori te amoo paas ñu dindi ci jox la keesu daayira pour dimbalante la daayira bee ko moom ñun nag ñu ñëw pour ko exploiter nit ñi rek nee na na ngeen seet yàlla ma ngay tagg liggéeykat ya daan booba lislaam ñëwagul ñaare tukki arab yi ñaari tukki lañ daan tukki pour jaay ak jënd waaw moom la tuddi ca suratu Quraysh ilaa fi Qurayshin ilaa fi rihlata shitaa'i wa sayfi ñaari tukki yooyu ñaari tukki rek lañ daan tukki ci la ñuy defar seen ñaari période yooyu nee na bu ngeen ci jógee nag ngeen di ñaan buur bi nga xam ni ku ko ñaan mu may la nga ñaan ko leer ñaan ko tawfiq walla ma ngoog muy bayti yu mu defoon yóbbante ko ni nañ leen ko wax nag ñu ngi leen di nuyu yéen waa daayiratul muqtafin nuyoo baay ak doom di baamu itam santam ci képp koo xam ni lii mu wax mooy sa itte ñu boole ci itam suñu cant ci képp koo xam ni yëgaloon nañ la bés bi nga ñëw teew fi yal na yàlla mayaat ñu teew fi déwén te déwén daqaren yal na yàlla def ci réew mi jàmm yal na yàlla jàmmal suñu kilifa diine yi yal na yàlla jàmmal suñu kilifa àdduna yi yal na yàlla indi ay xéewal yu baree bari xéewal yoo xam ni ci kaw sutura ak jàmm lay tegu ñu ngi leen di gërëm di leen sant te di leen jéggalu jotaayu yàgg yi di leen wax kullu aamin wa antum bi alfi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu الاثنين في شهر المعظم لأبراوي ذمد العشرون من مولانا وصلي يا إلهي وجزي العباد مولانا